شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فقيل: وما هو يا رسول الله؟ قال: الرياء. يقول الله تعالى يوم يجازي العباد بأعمالهم: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءونهم بأعمالكم فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. صلى الله عليه وسلم danenu li ma leen di tiital lépp, li ma ci ëppum tiit mooy bokkaale gu ndaw gi. ñu ne ko sang bi, lan ngay woowe bokkaale gu ndaw gi? mu ne xanaa ngistal, ndax bu yawmal qiyaamee ba yàlla di fay jaam ñi seeni jëf, moom yàlla day wax ñi daan ngistal ne leen dem leen ci ña ngeen doon woon seeni jëf ngeen xool ba xam ñoom am nañ luñ leen faye. bokk yi, ngistal mooy cib tënk rekk di def jenn jëf di ca sàkku laneen lu dul yàlla. masalan, di fesal say julli, say sarxe, say koor, di ko won nit ñi ngir ñu jàpp ne jaamukatub yàlla nga, ngir ñu jàpp ne ku ragal yàlla nga, ba nga mën a am wàccuwaay ak daraja ju kawe ci seeni xol. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa yaqbalu allahu azza wa jalla amalan fihi mithqaalu darratin min arriya. sunu boroom du nangu jenn jëf joo xam ne lu toll ne fépp suuf ci ngistal tàbbi na ca. ma ne kon xawma fu ñu jëm ak li xew ci sunu jamono ji. dangay gis ku man ci ñu ko sori ab junni, te ñi ko jege te soxla ko mënut ci ñoom dërëm. ab dëkkandoo walla mbokkum jullit walla mbokkum deret sax day tawat ba faatu ngir ñàkk lu mu fajoo. dëj ba saw nag walla sab ceeb walla sab ambulong jiitu fa. ñenn ñi balaa ñoo mën a dimbali nit ñi faawu télé bi taxaw walla rajo bi. ñenn ñi balaa ñoo mën a maye faawu joobekat bi joobe leen ba ñépp dégg ko. ñenn ñi di dem ci xew tasaare fa alal ju bari, te ba mu jógee këram ba muy àgg foofa li mu romb ci ñu soxla ndimbal kenn xamul nu ñu toll. te fam koy joxe dara warul ko lu dul wanewu ak ñu naan diw de xew diw wa lam fa maye kenn xamul nu mu toll, toj na ko. ñenn ñi looy sàkku ci ñoom ci biir mbooloo ñu may la ko fasaasa, looy sàkku ci ñoom bu ngeen beroo ñu diglu ko walla ñu gàntal la. ñenn ñi di maye ngir ñuy waxtaane seenu tab, ñenn ñi luñ la defal wax ko. am ñuy julli lu bari walla di woor lu bari ngir ñu seedeel leen ak ragal yàlla. am ñuy aji màkka ngir rekk dégg naa Allaaji nangami yoon walla dégg naa Ajaa nangami yoon, te boo demee de wàcc na fiy bor walla njaboot gu xiif. am ñuy jëfal seenub sëriñ ngir am xoli nit ñi walla ñu di leen tagg ci taalube. am ñuy waaraate ak joxañ nit ñi yàlla, te lañuy wone wuute na lool ak seen pas-pas ak seen jëfi biir. ñenn ñi di la wonuk cofeel, di la won kanam gu leer ak a ree, te bu ñu sañoon nga amum ndog walla fanaani barzaq. mbokk yi,
jëf yooyu yépp nag ak yu ni mel seeni borom duñ ci jële lu dul ab coona ak i bàkkaar ak ñàkk seen alal ndax dara yàlla taxut ngistal léppam la yàlla bañ ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bañ ko sallallahu alayhi wa sallam fekk na bés ñenn ci saxaaba yi ñuy waxtaan ci masiixu dajjal mu ne leen ndax duma leen wax li ma leen gën a ragalal ci masiixu dajjal ñu ne ko kay sang bi mu ne leen bokkaale gu nëbb gi te mooy nit ki di julli di rafetal lool defin wi te dara warulu ko lu dul nit ñi koy xool noonu yi nag tamit la demee ci yeneen jëf yi yépp ngistal day yàq jëf lu mu tàbbi rekk loola neen subhaanahu wa taala nee na yaa ayuha alladina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bilmanni wal adaa kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaas bu leen sarxe mukk di ko wax bu leen maye mukk di ko wax bu leen def lu baax mukk di ko wax di waxtaane lu baax li ngeen di def ngir am wàccuwaay ci nit ñi day neenal jëf jooja jëf dootu la amalati benn njariñ àllaaxira te bokk yi àllaaxira rekk a mat a jëfal bu ëllëgee ba ñu jox la sa téere nga ubbi gisoo ca la nga doon jëf ci lu baax nga naan ana la ma defoon bis sàngam waxtu sàngam ñu ne la kenn nanguwu ko woon ndax yàlla taxul woon te tey jii deful nangu jenn jëf ju dul ju yàlla tax bu boobaa dina la leer ne adduna du dara te yàlla rekk mat a jëfal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون